jamala pe ko digante rew gambe ak rewum senegal benen bokku nak ci bi xibaari addu ci mbirum santé ci wér gu yaram nak délégation bu institut panafricain ci alup citoyenneté moy amal nak campagne ci alup couverture maladie universelle amadou kanté nak mo wax kon salos wasare c'est mu fi rek askan wi mën ko dal di jëfëndiko ay kaddom ci micro moussa ousmane diagne abdou boy mu wax len da ngay joxé 3500 état tégal de 3500 nga am sa carte bo xamni sa yo fébaré ak fum la mënta fek ci bir sénégal nga faju bu féké néw nga doolé ba néw doolé état mo lay tégal 7000 wa lolu gis ngeen ku mëna bañ lool ak sénégal jafé jafé yi fi nit ñi am pour faju ñaata nit ñay roy rob ci mbéd bi jox la ordonnance ni lay dama am ordonnance bu gon nga jappalé ma ci bo démé julli juma nakale imam bi selmal li ngay deg moy ku jog taxaw daaji ne man kat sama yaram neexul dama bëggoon ñu ma dimbali pour que ma mëna jënd sama ordonnance bi ñu ne loolu def fi wara joggé ñepp wara m ci service bu melne que santé wër gu yaram ñepp wara m donc ñu ne nañ fexé ba ñepp daldi xam lan moy CMU ndirign bu mu leen mëna amal loolu moy li nga xamne mom lañ wara ñëk def état bi mom la wara ñëk def vulgariser deng CMU wasare ko fassal ko ba ñepp dégg ko ñepp xam ko xamne amal na lay ndëri ñu daal dina damay dem bok ci mutuel deuxième ponk bi nga xamne fokk ñu boole ko ci CMU bi pour que mu saxfi moy il fokk ñu def ko loi wax rek daal dina dama bëgg CMU taxaw koku mbébét la mbébét nak yalla moko yor mais ñun ñi buñ ci jappé daal di ci yëngatu xeyna yalla mën na gis nit ñi ñëpp andando bu ñëpp andé ñaan xeyna dina am lo xamni yalla mën na ko dégg ñu né nak nañu andando ñu ñëpp wax ci ñaan ci pour que loi mëna am pour que CMU bi tay wala ëlëk keneen ko fi mënta ñëw dok fi mëna